salaamaaleykum ñu am mbégte ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di dalal Serigne Aliou Niang Aliou sëñ bi ñu ngi leen di nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammad bismillah. ñii di ñu seetaan bu ñu fàttee bës cloche bi ñu abonné si suñu site ba comme ça seeni commentaire ñi nga xam ne ñu ngi seetaan ñu ngi koy gis bu baax a baax ñu am mbégte saa su nekk ci di seeni commentaire sëñ bi tey ñu bëggoon waxtaanee insomnie. wàllum insomnie nag dina am bi ma leen ci mbay yu am solo ndax sonal na nit ñi bu baax waaye nag dina am lu ma wax ba noppi pour ñi nga xam ni tey jii suñu borom dafa dogal ñuy am question yi ñuy laaj man buñ ma woowee duma leen ko mën a tontu fañ ma ko laajee parce que ay nit duñu ñëw bàyyi seen yitte bàyyi seen waa kër ñëw dugg toog di wax seen soxla ma leen di dog di wuy téléphone gis sa numéro yërëm la ndax woote nga ñaari yoon mu ne xale yi garaw indi leen ñu jox ma wuyu da nga may laaj question ma ne la demal ci YouTube nga bind ko ci commentaire bu ko defee dem ba dana ko jël noté ko waaye du ñu nangoo dégg loolu foofu dama fay wax nit ñi nañuy bàyyi xel loolu ndaxte àdduna loo gis jàppalante la bu nekk ci ginnaaw écran di seetaan rek jàpp ni gisuñ la xamuñ la rek loolu amul njariñ nañ def li nga bëgg rek weesu na déedéet dangay xam ni nit ki moom dafa am lu mu jàpp kon buñ nee la demal question yi ngay laaj yi nga xam ne dangaa bëgg ñu dimbali la ci gis nga ñiy laaj ci commentaire question saa su ñuy def vidéo dañ ci moom la ñuy jëlaat rek du ñu jël question par hasard dañu fekk ci commentaire la ñuy def vidéo waaw kon dee leen bàyyi seeni question ci commentaire yi loolu na ci ñëpp di taxaw di sant nag ñiy remercier yëpp ci commentaire di leen wax ñoo leen gën a bekk ndeysaan di wax nag ni am na loo xam ni ëpp na njariñ loolu yëpp muy fexe ba suñ kéem kàttan képp koo xam ne mën nañ koo jariñ ci li ñu yàlla jox ñu mën ko ci jariñ baaxe ko ci ndaxte bërigo boo xam ne danga koo teg siw saret war di daw am na ndox ma ciy tis loolu suuf samu dal yàq ko te loo joxe loo xam ni mu ngi ci sa biir bopp muy sekkari ñàkkoo ko danga caa dimbali te am ca tiyaaba ndax lépp lu ma fi joxe nit jëfandikoo ko sant ci yàlla am nga ci tiyaaba bi kii am na ci kii am na ci am naa ci te képp ku ci partage yi am na ci tiyaaba yi kon moo tax lépp loo xam ni ñoo ngi ko fiy joxe dañuy ñaan yàlla barke gi gën a yokk te di si ñaan yàlla bu baax nit ñi yàlla defal leen ci tawféex bu baax ndaxte bari na émission yi ñoo xam ne bu ñu toogee dañuy bëgg defal leen émission rek ndeysaan ndax duñu bëgg géej ci YouTube bi tey waxtaan wi ak saafonte nit ñi lu ne la jur ci wàllu ma xaritoo nit dana la woo sax yow mi nga xam ne yaay ñaan ngeen waxtaan ba dugg ci mbiru àdduna mu xelal la loo xam ne mosoo ko woon xalaat sa àdduna mu gën a yokk moo tax nit koo gis am na fuñ ko mën a jariñee am na it si loo xam ne mën nañ ko cee jariñee te nit koo gis am na ci lum la mën a jariñee kon nit ak loo mënti doon ak koo mënti doon jublul nit ñi ndax nit ay garabam waaye mooy wëlbatiku nekk posanam waaw kon fexeel ba ñëpp nga doon seenu garab waaye bu doon seenu poson nit nag ni muy doonee posonu moromam du lenn lu dul gis la ko mën a dimbali te nga xam ko mën ko koo wax mu dimbalee ko nga denc ko ndax xëccoo moo bon waaye séddale moo gën la ngay séddale yàqalu la daal te du ñëpp am doole dem mën a dem ñaan te am na ñoo xam ni
yenn sëriñ si yàq nañ du ma leen woowee sax sëriñ mooy yenn si ñiy woowee seen bopp sëriñ yàq nañ seen alal si àdduna ba ñoom mënatuñoo gëm koy ñaan man nit bu ma woowee sax di ma wax genre yooyu mënatumaa gëm sëriñ nangam ak nangam damay taayee sax wuy la ndax dama koo dégg ba sonn mënatumaa gëm sëriñ nangam ak nangam commencé expliquer man dama naa la waaw du ma bëgg lu doon ko coupé rek waaw ndaxte li am solo mooy la nga daj fee amul njariñ ndax ku aajoom nañu tofaju doo ma gis ak pexe moo mënti def ku aajoom nañu tofaju jarul sax sonn waaw jarul kooku jarul sax nekk naan kii wala kaa wala këti pexe moo mënti def ba ak Sëñ Tuubaa doo ma gis waaw doo ma gis loolu mu amul pexe amul kii moo tax léeg-léeg nit jaayante ba ñëw kër ga ndeysaan moo tax taw féex a xéewal ndeysaan nit dafa foogoon bu ñëwee day fekk ma xat bu nu ma ko mën a recevoir bu ñëw fekk man kay képp ma toog bu ñëw ñu toog waxtaan ci bàyyi ma ñaanal ko ñu waxtaan ci mbiru àdduna mu ne man de dama jàppoon ni bu ma ñëwee nangam ak ni ma lay gisee ma ne ko déet loolu image sa rek li am njariñ mooy nit ka na nga ko fekkee parce que boo génnee di wax te man sama lépp dafa naturel man duma tricher si dara àdduna dama lay wax li nga xam ne moo ca nekk moo tax sax samay mbir boo gisee yenn yi damay ñëw bu ma ko waree defar dama koy wax fii ñëpp dégg pour nit ñi bàyyi ci xel bu baax moo tax nit ki lu bari yow sëriñ bi war nga cee góorgóorlu parce que nit daf may woo wallaahi du ñaar fukk goo xam ne jox na ma ko ma sama jox si dara waaye lam may sant ak lam may woowee ma mel ni yàlla ak yéen la ma njëkk a sant ba ma liggéeyal ko ci mën naa ne liggéeyal naa ko ci ay at mu duggaat ci ak buuñ wala mu duggaat ci aw xat-xat woola expliqué la nga ñaan ci yàlla def ci baat mu ne looy dugal ma ne ko loo dugal baax na loo xam ni tey nit mënoon na ko cee laaj 1 million nga ne ko loo dugal baax na mu yónnee la aw 50,000 aw 100,000 nga jël teg ne li ko may du dara waaye dañoo jëflante mu nekkaat ci jafe-jafe woola xam nga sëñ bii ñaan nga xam ni ñami ñaanal ci boppam yàlla na mu ko joxe noonu la ko mënoon teggi ci loxo jox ko ñooñu ndaxte ba jamono yamay jàng xam-xam fekk boobu sonnoon naa ndeysaan kilifa mës naa dem ci moom ma woo ko mu bañ maa jël te ndeysaan téere ba ma doon ut ci moom tey ji bu ñëwee ma may ko moom bu ko ëpp sax doole laa koy may téere ba ma doon ut ci moom mu bañ maa jël ma daal di watatu dem ba këram te nag du man bokk maa ñiy ut xam-xam di ñëw ak loxoy ne pare nga naan leen jox ma suuf muy weexal gi man gone yooyu di wër di kii man benn gone wax naa ko de mu ñëw sama kër expliqué ne nangam laa bëggoon sekkare nangam te xam naa ne xam nga ko ndax ba ma ko lis xaale yow lañ ma woon ci gént ma ne ko am na fi de waaye nangam laa ko joxe ma waxul leer ne ko boo ko amee ma génnee ko jox la ko ñu wax ma ne ko léegi daal li ma la mën a defal 400 laa ko laajoon li ma la mën a defal daal mooy loolu ma génnee téere bi ba mu gis kaw gi ba gis première page bi ma ne ko léegi daal li wér te wóor mooy bu ñu déggooyee ma sotti la ko jox la saw téere nga yóbbu mu ne moom indiwul dara ndax amul dara expliqué ba noppi mu ne ko jugal nga yeewee ko ndax sama xam-xam amewuma ko noonu dama cee def xaalis bu bari defuma ci xaalisantu xaalis bu bari moo tax képp koo xam ni maa ngi lay joxub sekkari na la leer ni sekkari bii waa ji da cee daw ba ay tànkam xar waaw ba ay tànkam xar laa la waxal waxuma la xar imaginer ko déedéet xar réellement waaw xar réellement du dox bay soox waaw di def ay weer yoo xam ne booy dox dangay soox presque ndax tànk yoo xam ni ma ngi la sonal fu nekk nga dugg ci ba daj ba am li nga am kon loolu dara daf koo fayut kon ci wàllum insomnie képp koo xam ni daf koo sonal nay bàyyi ba timis bu jotee mbaa gee bu ñuy tëdd 21h bu gee jotee mu jël ñaari kuddu lem mu jiital ko doo di tëdd te jël portable yi soril ko boppam dina tax mu gaaw a nelaw bu nekkee ki nga xam ne nag dafay bàyyi nag ba tàkkusaan jot mbaa yor mu ci naan café moom yooyu mën na koo yomb kon di moytandiku café bu bari bi dana tax
du la dal. Ataaya it bàyyi ba guddi lool am na ñoo xam ne buñ ko naanee problème la leen dikkal. Xobu corossol it baax na ci lool parce que dana tax yi nga xam ne moo la doon teree nelaw café yeeg yooyu dana wàññeeku si deret ci bu baax te bu wàññeeku te xobu corossol day raxas deret loo ci xamul nga def ko comme dute bu la neexee sax nga suukar ko yaa xam nga naan ci kaas jarul nag suukar ndax woyof na nga naan ci kaas gis nga boo ci naanee kaas toogal tuuti léegi nga gémmentu soo tëddee di nga nelaw bu baax. am na nag aaya joo xam ne buñ la ko bindalee man léeg-léeg ma bindal ko nit koo xam ne dama koy jàmbat mooy insomnie boo xam dafa chronique surtout nag mag ñi lay ëpp lu muy dal wala lu ndaw bu yëngatoo ci kër gi mu yeewu. ñooñu dafa am lu ñu leen di bindal defal leen ko seen suufu ñegenaay bu ñu tegee seen bopp rek tuuti ndeysaan ñu nelaw yu neex la ñuy nelaw te du ñu gént la leen tiital te nelaw yi kenn du leen ci tiital dégg nga kooku mag ñi dañ ko daan dindi di ko defar di ko ñegenoo dina la dimbali bu baax. ci wàllum insomnie. stress boo xam ne si li koy indi wala. bari na ci waaye stress dafa am na ma lay jox. comme garab yoo xam ni daa baax si doomu aadama bi bu koy jëfandikoo. wala ñu bàyyi ba beneen émission comme que mu ngi signalé ni temps bi dafa jeex. am garab yoo xam ni dafa baax si nit ki am stress waaye dinañ ci ñëw incha allahu rabbi. incha allah dégg nga baax. waaw suñu technicien ñoo ñuy wax ne heure bi jot na di wax ñi dañuy seetaan rek ni ma ko waxee si début bu ñu fàttee bés cloche bi ngir abonné ci suñu chaîne waxtaan si xam-xam téléphone yi ñoom ñoo nekk noonu muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 adresse yi nekk fële ca benn braak wetu hôpital Yagumbane ku fa ñëw incha allah boo ñëwee ñu jël si la fajal la sa soxla di leen jox rendez-vous si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam.